bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara dellusiwaat nañ ci ndénkaane sëriñ bi. sëriñ bi wax ne li nga xam ne moom la ñuy tudde kashfu day ñaari xaaj. mu wax ne al kashfu ala qismayn, kashfu ñaari xaaj la. nee na al kasful mufiidu wal kasful mubiidu. nee na kasfu boo xamante ni daf lay amal njariñ, maanaam ñu wuññi la ay mbir nga am loo xam ne ñu bari xamuñ ko. mu ne yooya nag mën naa nekk loo xamante ni daf lay amal njariñ, muy al kasful mufiidu nga xam ne daf lay amal njariñ yow. wal kasful mubiidu ak itam beneen kasfu boo xamante ni daf lay alak, waxuma di la amal njariñ waaye daf lay alak, musiba rek la lay yóbbee. mu ne al kasful mufiidu yuarrifuka uyubaka. nee na kasfu bi nga xamante ni daf lay jariñ, amal na la njariñ, mooy kasfu bi nga xamante ni daf lay xamal sa ay bi bakkan, nga xam ne boo ko amee rek da ngay daal di xam li nga xamante ni moom mooy say ayibi bakkan. te su fekkee ne xam nga sa ayibi bakkan da nga jéem a dox jëm ci saafara ko. wal kasful mufiidu yuarrifuka uyuba gayrika. waaw wal kasful mufiidu nee na kasfu bi nga xam ne nag daf lay alag, daf lay yóbbe musiba, mooy kasfu bi nga xam ne daf lay xamal ayib bi keneen ku dul yow. ndax xam nga nit ki jéem a xam ayibu keneen ku dul moom, loola dana waral mu fàtte ayibam nekk ca kooku rek, te loola musiba lay nekk ci yow. moo tax kasfu bi gën daal mooy kasfu bi nga xam ne day tax nga xam sa ayibi bopp, ndax bu boobaa da nga ko jéem a saafara. waaye kasfu bi nga xamante ne amul lu njariñ te da lay lor, mooy kasfu boo xam ne day tax ngay xam sikki jàmbur yi. te boo xamee sikki jàmbur yi rek da nga ciy nekk guddi ak bëccëg ba fàtte sa ay bu bopp. kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy labiré yi. yal na yàlla defal dégg ak topp. in uridu illa al islah ma stataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.